أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal ngeen am jàmm ju bëri jàmm ji yaatu suñu borom defal ñu ko defal ko bépp jullit si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey seen émission baaxee ngëneel ñu indi leen ay ngëneel saa su ne ñu koy defee di leen baaxee ay ngëneel fii si seen émission baaxee ngëneel tey ñu indi leen lu am solo muy ayatul kursi muy allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهد إرزهما وهو علي العظيم loolu la ñu indi tey ci seen émission baaxee ngëneel di leen ko baaxee fii ci seen émission baaxee ngëneel maanaam ayatul kursi wu doon na loo xam ne maanaam suñu borom saa su ne ñu fàttali leen ko si suratul rahman comme nu mu ko defee woon fu mu doon waxee ne maanaam moom suñu borom képp ku am moom la képp ku ñàkk moom la ku am nguur moo la ko jox ku ñàkk nguur moo la ko xañ ku feebar moo la ko teg ku wér moo la ko teg macha allah ak képp koo xamante ne xamal na lu am rek moom suñu borom moo ko dogal loolu daf ko xaw a indi tamit si maanaam si ayatul kursi wu ndax foofu suñu borom day xamal ne maanaam lépp moom la. waaw moom moo yor lépp moom moo yor yëruñu jaam ñëpp ñu bàyyi si xel bu baax a baax moo tax ayatul kursi wu doon na li nga xamante ne maanaam képp ku koy saxoo di jàng sax moo suratul ixlaas nee nañ di nga am tawxid sa digganteeg suñu borom moom ak suratul ixlaas képp koo xam ne yaa ngi koy saxoo di jàng rek di nga am tawxid sa digganteeg suñu borom ñu bàyyi si xel bu baax a baax kon ayatul kursi boobu leen leen indil tey di si fas yéene waxtaan ak yéen moo tax baax na mbokku jullit bi saa su nekk ginnaaw ba nga jullee julli farata muy julli suba tisbaar takkusaan timis gee nga koy jàng benn yoon boo fekkee na nga julli tisbaar nga jàng ko balaa takkusaan ba suñu borom dina la defal tawfeex ba duñ la bindal bàkkaar ñu bàyyi si xel kon ayatul kursi wu dina raxas bàkkaar doomu aadama lu si njëkk loolu mooy ngëneel gi nga si baaxee ak képp koo xam ne maanaam yaa ngi julli farata ginnaaw ba nga julli farata suñu borom dina la defal gudd fan suñu borom dina yokk sa xéwal incha allahu rabbi ñu bàyyi si xel bu baax a baax suñu borom dina yokk sa xéwal dina la defal gudd fan dina la musal si musiba ak balaa ak lépp li lore maanaam saa su ne ginnaaw ba nga julli farata nga jàng benn suratul fatiha boo pare nga jàng ayatul kursiw allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'zuhu sinnatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi man zal الذي يسوع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهود إرزهما وهو علي العظيم képp ku koy saxoo di def ginnaaw ba nga julli farata nga jàng suratul fatiha def salatul fatiha benn yoon def ayatul kursi yu juróom-ñaari yoon boo paree nga tëjee ko waat salatul fatiha allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaha nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim képp ku koy saxoo di def suñu borom dina la musal dina la aar si musiba ak balaa dina yokk sa xewal dina la defal jàmm saay su nekk incha allahu rabbi ba léegi rek maanaam nan koy saxoo di def saay su nekk rek maanaam dimanche bu jot si suba si ginnaaw ba nga julli suba na nga jàng benn suratul fatiha nga def ayatul kursi benn yoon def suratul fallahi suratul naasi tëjee ko salaatu ala nabi képp ku koy saxu di def tamit suñu borom dina la musal dina la protéger ba nga xamante ne lépp luy lore suñu borom dana la ko fànkal kon nañu dellu si alxuraan te xam ne lépp njëriñ gi suñu borom def na ko si alxuraan ñu bàyyi ko si xel baax a baax a baax incha allahu rabbi képp koo xam ne tamit bëgg nga suñu borom di la yokku sa ngëm-ngëm sa digganteeg suñu borom tawxiid gi di gën a am doole saay su ne ngay gëm ne yàlla kenn la ndax saay su ne yàlla da nga ko war a gëm am si tawxiid ne moo yor lépp doomu aadama yorul dogal yàlla moo yor dogal ngay suñu borom di yokk sa xéwal tamit saay su ne tamit baax na saay su ne maanaam ginnaaw ba nga julli farata saay su ne nga jàng ayatul kursi wu maanaam lu toll si 129 fois képp ku koy saxoo di def yàlla dina la defal tawfiix boobu incha allahu rabbi ñu bàyyi si xel bu baax a baax ba léegi rek képp koo xam ne am nga ay problème am jafe-jafe yu doy waar nga bëgg suñu borom génnee la si nga am jàmm saay su ne ginnaaw ba nga julli farata même bu fekkee problème bi jàll na sax képp ku koy def rek heure boo amee problème rek yàlla dala koy teggi incha allahu rabbi ñu bàyyi si xel maanaam soo julli farata muy julli suba tisbaar takkusaan timis gee nga jàng benn suratul fatiha boo paree nga def ayatul kursi lu toll si 70 fois
jafe-jafe goo mën a am yàlla dina la ko teg incha allahu rabbi te di nga si am ndam si kàttanu suñu borom. kon ayatul kursi yu moo nekk noonu ak ay ngëneelam ba léegi rek maanaam képp koo xam ne tamit bëgg nga suñu borom yokk la di la aar di la protéger tamit maanaam baax na saay su nekk suba ngoon nga jàng benn suratul fatiha def benn ayatul kursi yu benn suratul ixlaas benn suratul fallahi benn suratul naasi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga def salaatu ala nabi képp ku koy saxu di def suñu borom dina la defal jàmm tamit musal la aar la protéger la si lépp luy lore. kon ayatul kursi yu moo nekk noonu ak ay ngëneelam buñ ci doon waxtaan lu bëri daanaka duñ fi jógee dañ koy tënk yamale ko foofu ba beneen yoon ñu leen sant di leen gërëm dina wax ne seen émission baaxee ngëneel moo nekk noonu.